man maa ngi tudd Mohamed Habib Aïdara man maay secrétaire général bu syndicat unique des travailleurs de l'électricité ñu gën ko xam ci turu Sutelec nekk ci biir Senelec maa ngi nuyu d'abord seen internautes yi di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan di wax ne dañu bëgg a dellu siwaat encore un peu rek ci contrat bi nga xam ne moo lëkkale Senelec ak Akilee ndax fan yi ñu ngi gis presse bi ñu ci bëri ñu ngi ciy wax di xaw a gëlëmal askan wi ci contrat bi pour ñu dellu si ci tënk tuuti rek mooy Akilee dafa nekk benn entreprise bu bees buy doog a juddu ne dafa bëgg a ñëw li nga xam ne moom la Senelec daan liggéey te loolu mooy permettre Senelec muy am xaalis bu muy faj ay soxlaam maanaam muy suñu chiffre d'affaires loolu la Akilee ne nañ ko jox maanaam mooy dañ ko wax jox léegi moom mooy jënd ay compteuram yu bees fépp fu compteur nekkoon ci Sénégal dina ko teggi teg fa beneen compteur bu bees boo xam ne moom moo ko indi compteur yooyu moom fa mu toog fa lay toog di ko relever fa lay toog bu la waree couper mu couper la fa lay toog lu mu ci war a def mu def ko te loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci fi ñu toll nii ci Sénégal ci Senelec ñu jàpp ne loolu bu antoo dina nekk ay liggéeykat yu bari yoo xam ne dañuy ñàkk seen liggéey leneen li ñu gis ci contrat bi tamit loo xam ne te rafetlu wuñ ko mooy ñoom dañ ne bu ñu demee jëndi compteur yi bu ñu ñëwee ay agent Senelec mooy joxe ay nit yoo xam ne ñoom ñooy poser compteur yi loolu mooy wane ne encore ñoom mënuñu sax poser compteur te poser compteur mooy teg compteur mooy li gën a yomb ci liggéeyu Senelec ñoom mënuñu ko donc ñun ñoo leen di jox suñu ay nit yu dem defal leen ko loolu tam jàpp nañ ne du yoon leneen li nga xamante ne lii tam jàpp nañ ne du yoon ci biir contrat bi mooy lépp loo xam ne Akilee joxe na ko ci biir xaalis bu ñu paree Senelec da koy rembourser lool moom mooy investissement yi ñu ci def yëpp dañ koy leen koy rembourser léegi nag contrat bi bu fekkee ne am na bénéfice ñu séddoo bénéfice bi mais su amulee bénéfice ñun dañuy perte ndax ñun rembourser nañ leen d'abord ñoom li ñu investiroon leneen li tamit mooy Akilee pour mu def projet bi dafa soxla xaalis bu bari mais moom amul xaalis mu ne na ko Senelec garanti ci banque yi pour que moom mu dem banque yi lebal ko bu fayulee Senelec mooy fay loolu itam jàpp nañ ne nguuru Sénégal waruñ ko nangu yéen ñi nga xam ne yéen ay client wu Senelec waru leen ko mën a nangu leneen li tamit mu ne bis bu ñu demoon tey jii ba xaalis bi yokk maanaam li ñuy wax ne dañuy dem ci ay éco bu changé Senelec moom mooy supporter la nga xam ne moo ci yokk loolu itam ñu jàpp ne du luy yoon contrat bu mel nii nag boo koy def bépp contrat Senelec dafa bokk ci la nga xam ne loolu la ñuy wax code des marchés bu amee contrat bu muy joxe daf koy fësal daal de man kat lii laa bëgg ñu defal ma képp koo xam ne sa xam-xam màcc na ci nga daal di ñëw daal di postuler mooy appel d'offre boobu amul donc loolu mooy li nga xam ne tamit jàpp nañ ne normalul leneen li tamit mooy lu gën a garaaw nag loolu moom normalement sax loo xam ne kaso nit xëj na si mooy nga ñëw ci biir entreprise càmbar ko parce que directeur général bu Akilee dafa ñëwoon ci benn cabinet bokkoon ci benn cabinet buy doon def auditu Senelec mu ñëw càmbar xool mbootu Senelec yëpp biir ak biti li ñuy nëbb ak li ci feeñ yëpp mu xool ko ba pare daal di ne man gis naa li ma bëggoon a xool yëpp léegi nag damay bàyyi cabinet bii ma nekkoon ma dem créer sama benn entreprise pour ñëw ne Senelec dama leen di fajal seen soxla loolu la ñuy wax délit d'initié loolu moom du yoon maintenant depuis boobu ba léegi nag ñun ñu ngi ciy wax mais kenn dégguñu ñun dañu xamul est-ce que nguur gi dañoo tëx gumba lu wala dañoo bëggul dégg wala ñoom dañoo ànd ci contrat bi nga xam ne ñun jàpp nañ ne ay njuuj njaat lañ donc tey jii am na beneen syndicat bu nekk ci biir boo xam ne ñun ñoo bokk xeex bi ñetti syndicat ñu ngi bokk ci xeex bi mooy ñaari syndicat yu gën a majoritaire Sutelec ak Sudeten ak syndicat bi nga xam ne moo ëmb cadre yi ñun ñëpp ñoo bokk ne lii duñ ko nangu syndicat cadre yooyu nag saisir na les corps de contrôle de l'État wax na ne na cour des comptes ñëw na OFNAC ñëw nañu ñëw inspection générale d'État na ñëw ARMP aussi wax nañ leen nañ ñëw donc ñooñu depuis ñu saisir leen ba léegi aussi kenn déggu leen est-ce que ñoom dafa am lu tax ñoom mun ñoo ñëw wala ñemewuñ ñëw loolu il faut que ñu seet ko bërki démb aussi gis nañ ne le club des investisseurs du Sénégal ñëw nañu daal dina dañuy jàppale Akilee mais luy ndey ñuy jàppale Akilee ñoom bu fekkee ne Akilee 100 personnes lay employé
ñun Senelec ñuy employé plus de 3000 personnes nga ne nañ jël li liggéeykat Senelec yi di def jox ko waa Akilee yi nga xamante ni bërki démb lañ ñëw loolu aussi je pense que duñ ko nangu. donc club des investisseurs boobu sax boo ko xoolee ñenn ci ay nit ñoo ci d'accord mais ñeneen ñu ci ëpp ci biir conseil d'administration bi nee nañ d'accorduñ ci jàppale gi ñuy jàppale ndax daf ci am koo xamante ni kii dafa bokk ci Akilee bokk ci club des investisseurs moom moo dem gisanteeg ñaar nit ñetti nit danañ bind kayit pour ñu ñëw ñu dénoncer ñu contre Senelec. léegi nag am na fi benn entreprise boo xam ne da daan defar compteur ñu tuddee ko Simelec liggéeykat ya fa nekkoon ñetti at a ngi nii ñu nekk ci àll bi di chômage te tey jii lii ñu jox Akilee buñ ko investiroon ci entreprise boobu dina jógaat liggéeykat yooyu liggéey fa ba yeneen liggéey am fa. mais Akilee moom defarul compteur dafay dem di jënd di jaayaat ñu bëgg ko jox lii donc yoolu jàpp nañ ne jaaduwul. am na tamit beneen pàcc ci population boo xam ne dina leen affecté mooy ñi nga xam ne dañuy jaay quincaillerie parce que Akilee daf ne non seulement moom mooy jaay compteur mais coffret yi nga xam ne moom la ñuy dugal compteur yi ak coupe-circuit yi muy àndal ak accessoire de branchement yi dañ ne léegi dañ koy nangu ci quincaillerie benn quincaillerie dootul jaay coffret dootuñu jaay coupe-circuit dootuñu jaay accessoire de branchement loolu aussi ñu jàpp ne dafay nekk manque à gagner ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy quincaillerie yi. Akilee ci këyit gis nañ mu ne jàppale na Senelec ba mu def ay bénéfices ci réseau bi déedéet deful benn jàppalewul benn yoon Senelec ñaari perte la am dafa am li ñuy wax perte technique ak perte non technique. perte technique yi li taxoon ñu am courant bu bari bu ñuy ñàkk ci perte technique c'est parce que suñu installation yi dafa màggatoon. installation wu transport yi ak installation wu ouvrage wu transport ak ouvrage distribution nguur gi def na ci xaalis bu bëri loolu moo tax bi ñu renouveler les ouvrages tey jii ñu am ay benn bénéfice bu ñu am sur les pertes techniques. sur les pertes non techniques moom mënu si dara parce que xam-xamam màccu ci parce que ku mënul poser compteur mënoo càmbar compteur boobu ba xam ndax mu ngay enregistrer normalement ay consommation wala enregistrer wu ko léegi nag ñoom bi ñu xamee ne li ñu def yëpp tegewul si yoon contrat bi dañ ko am te niñ ko amee jaarul si yoon moo tax tey jii ñoom seen bataay yëpp ñu ngi dem ci média yi ci presse bi di wax waaye ak lu ñu mën di wax même tey jii état du Sénégal bu d'accordoon ànd ak ñoom ci biir loolu ñun liggéeykatu Senelec ànduñu si te dinañ ko xeex bu ngeen xoolee nag depuis ab diir mu ngi nii Senelec amoon na stabilité déggu leen fa coow déggu leen fa dara moo tax courant bi normal amu leen dara bu loo leen di kaas mais tey jii bu fekkee ne dañu bëgg a jaar suñu kaw pour jàllale contrat bi ñun dinañ yëngal réew mi te ñëpp xam nañ ne fii nguur gu fi taxaw c'est parce que da nga am stabilité du côté de Senelec comme climat social boobu nag ñu apaisé woon bu ñu bëggee ñun ñu jógaat parce que fa ñu nekkoon ñu nga fa ba léegi Sutelec ba ñu xamoon démb bu ko raw moo nekk tey parce que tey ay xale yu ndaw ñoo fi nekk yu xarañ ñu jàng donc dañu bëgg nguur gi rapidement mu jël dossier bi def ko affaire boppam. Assemblée nationale nañu ubbi une enquête parlementaire les organes de contrôle de l'État nañu ñëw ñu saytu Senelec bëri na fi ay contrat yoo xam ne dañ ko war a xool wax nañ ko ci gannaaw am na benn contrat boo xam ne moom la ñuy wax ENSIC nouveau système d'information clientèle. boo xam ne ay milliards yi milliards lañ ci def war nañ ko càmbar du ma wax fii nekk lan moo ci nekk mais am na ci lu bëri loo xam ne buñ ko xoolee dinañ gis li ci nekk. am na benn contrat bu ñu xam ne BLF la brigade de lutte contre la fraude alal ju bëri mu nga fa te génnewul dara jël nañ benn contrat signal ko EDF in benn pàcc boo xam ne ci France la nekk ñoom ñooy toppatoo affaire courant ci France ñooñu aussi jox nañ leen benn contrat boo xam ne biñ ko càmbaree. Senelec dépensé ci 200 millions ñoom dugaluñ ci keesu Senelec lu dul 20 millions contrat boobu dañ ko war a xool contrat wu assurance yi mu ngi fi contrat wu Excelec mu ngi fi donc yooyu yëpp moo tax tey jii ñu ne yéen population Sénégal combat bi bu leen ko bàyyee waa Sutelec kese ak waa Sudeten ak waa Sintes ak waa Sicas excusez-moi dafa war a nekk combat wu population Sénégal yëpp ndax Senelec état ñëpp a ko bokk. bu doxee réew mi dina dox mais bu amee gàllankoor ñëpp a ko yëg yéen ñi nga xam ne yéen ay client wu Senelec lii bu ñu ko bàyyee ñoom investissement yii ñu ci def nguur gi du continuer di subventionner Senelec dañ koy répercuter sur le prix du kilowattheure
et ñun jàpp nañ ne ba fi mu toll nii sax kilowattheure bi dafa cher parce que war nañ ko wàññi ndax li taxoon ñuy am courant mooy dañ doon jënd pétrole boobu wàññeeku na bu baax a baax. Ensuite am na lu ñuy wax mix énergétique tey jii dañuy produire courant ci ngelaw li ci jaww ji ci soleil bi ci lumière bi ak ci charbon yooyu yëpp muy ay sources yoo xam ne seen coût de production dafa yomb donc tey courant bi dañu war a xalaat wàññi ko mais kenn warul xalaatati yokk courant bi mais bu ñu bàyyee contrat wu Akilee bi mu dem dafay gën a yokk courant bi loolu man maa leen ko wax je pèse bien mes mots. mënuñu aussi accepter Akilee nekk entreprise bu bees Senelec ñeenti kër la am yoo xam ne ñooy defar affaire courant moom la ñuy wax ay direction fonctionnelle direction yooyu production la Akilee am na fa contrat ci production direction yooyu transport la direction yooyu distribution la Akilee am na beneen contrat boo xam ne distribution la nekk bu ñuy wax Spartsen direction yooyu commercial la Akilee am na fa contrat donc ñeenti direction yi nga xam ne mooy doxal Senelec Akilee mu nga toog ca diggu ñett yëpp ne fa faax am fa ay contrat yoo xam ne kenn xamul nu mu tëddee loolu dañ ne du dëgg du yoon parce que Akilee mi buñ ko seetaanee moom moo fi remplacer Senelec te bu boobaa du jur jàmm ci biir réew donc ñu ngi woo sénégalais yi di woo consommateurs yi di woo agent Senelec yépp nag amuñu ci xàjjeek seet pour que combat bi ñu ñëw ñu ànd ci ak ñun pour que combat bi du ñu tëral ko ba mu ñu yeggale ko ba tey ji ñu arrêté contrat bi moom dañu bëgg ñu annuler ko purement et simplement directeur général mu ngi wax ne nañ ko renégocier mais ñun bëgg ñu renégocier ko nañu rompre contrat bi parce que li ko lal dara jaaru ci yoon ci début ba léegi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen wax ba beneen yoon